هو المصطفى لطيف بيشبه الطب، فمن جاءه يشكو يطهر قلبه، به الفوز من عادى وفي النار كبه، ويد لأهوال القيامة هبه. هو المصطفى لطيف لو يشبه طبه، فمن جاءه يشكو يطهر قلبه، به الفوز ما هو المصطفى لطيف بيشبه الطب، فمن جاءه يشكو يطهر قلبه، به الفوز من عادى وفي النار كبه، ويد لأهوال القيامة هبه. هو المصطفى لطيف لو يشبه طبه، فمن جاءه يشكو يطهر قلبه. هو المصطفى لطيف بيشبه الطب، فمن جاءه يشكو يطهر قلبه، به الفوز من عادى في النار كبه، ويد لأهوال القيامة هبه. هو المصطفى لطيف لو يشبه طبه، فمن جاءه يشكو يطهر قلبه. هو المصطفى لطيف بيشبه الطب، فمن جاءه يشكو يطهر قلبه، به الفوز من عادى في النار كبه، ويد لأهوال القيامة هبه. هو المصطفى لطيف لو يشبه طبه، فمن جاءه يشكو يطهر قلبه. هو المصطفى لطيف بيشبه الطب، فمن جاءه يشكو يطهر قلبه، به الفوز من عادى في النار كبه، ويد لأهوال القيامة هبه. هو المصطفى لطيف لو يشبه طبه، فمن جاءه. هو المصطفى لطيف بيشبه الطب،
فمن جاءه يشكو يطهر قلبه به الفوز ما العدا وفي النار كبه ويد لأهوال القيامة هبه هو المصطفى العطيب لا يشبه طبه فمن دعه يشكو يطهر قلبه بالفوز من أدى سبكتاتور KBC TV نيونغي في تاي أجوما 3 janvier 2023 si cité bop fasiyene téwé inauguration lan muy inauguration de la grande mosquée tierno elage mohamedou seydou ba bugu indi na gounas kon nak KBC TV ñewna fi fasiyene ko and kak yeen dekkal len lepp lu xamné roté na fi umimi minne ko tiagal madina gounas ko mi almoudo tierno wuro wiete ko kufo mbora بيتهم كو إبراهيم جوجو جال كم ألمودو تشارن ولي ميجو أم أرد تاودة نه مجير الله الله نه وناني كم بي أم أو توتي كم باسين أريم تاودة مجير الله نه بتوري الله إن الله الله دين دنا أنغال جل غار غاين يو الله يوب الله نان الجنة بارد فو من جتي الله نفي من غير دوي أود الجمعة جمعة بابو كي يتود الله نفي بس جل بفوف غاري برسك نفهم دي مانكولو yimɓe fof gari natɓe dañi natiɓe natan ɓe kadi dañi ɗo jooɗi ala fof probléme woni hen ko yettere Allah no fewi en ñaagui Allah tan yallah junndu ɗum ya rabbal alamin kadi ko juula hen ko heewi ko famde fof Allah jaɓana meɗen jaɓana julɗo fof ɓe yallah def tawi la jeex ñu te ñugi ñew nañ fi pour khutba juma content nañ bu lool ñu nge ñaan yallah may ñu fan guddu bu anda warsak bu yaatu ak jaamu yallah bi ñu nangu ak mujju go rafet ñu ngi ñaan serigne cheikh ahmed tidiane yalla yagal ko fi mu am wer ak dal ak tal njetta allah eden njetta nelado allah sallallahu alaihi wasallam njetta cheikhna ahmed tidiane eden njetta khalifa meden gardido meden on cierno ahmed tidiane be madina gunas e yamirore alhajam saidu radiyallahu ta'ala anhu wonno anniyaji makko keddinodi e nder aduna he allah timmini dum jam non ko weltade e yettude allah yettude nelaɗo allah yettude cheikhna amadou tidiane ci suñu magu rew bes bu am solo ci diine islam waye bes bu am solo timit ci ki nga xamne mom la yalla denk rew mi muy le président de la république bi yalla defé mu ñew ci bop rew mi bokku na ci limu ñëk wax moy que ne dina def kemtilay katnam pour accompagner jappelé li nga xamné mom moy suñu diiné ci biir réew mi suma né suñu diiné nak diiné islam da ci bokk diiné chrétien da ci bokk ak yenn ak yenen mu né kenn ku né ci ñom fi nga fété dina ci def kemt lay kat nam ngir jappelé la mom bokkon na ci li nga xamné gënu nako bëgg ci dundam yalla may nako commencé na yalla may nako mu inaugurer ko ñoo ngi ñaan yalla señ bi yagg fe jité ak njabotam ci barké brassoul sante yalla li mom ku ko yalla may nga féké ko da ngay sante yalla li kër gi tabax bi yagg na waye li la suñ borom li la moko sop té président la république égalé ko ah ñuko ci ñaanal yalla yalla barké bi dab ko wallahi bu ko rafa le kam do sanni ci ouverture grande mosquée ok li waw mbekté ci l'islam yépp ñu ngi gëreum yalla mi ñu ko may di gëreum président yalla yagal ko ay way jorlé jak ji ci marseille ñu nan ko mosquée bilal ñun ñoko tabax fofu ci xolu marseille mu nek ci boru gare saint charles cheikh ahmed tidiane ba bi ñew na pendant wer nek marseille aljuma bu nek fa lay julle mu don suñu wolere domam bi nek la havre ñu nan ko cierno kabir ba mom at bu nek moy ñew ci wer koor di ñu defal tafsir alquran ci marseille donc tay ma fi ñewé dama représenter wa marseille yépp ak wa diaspora bi yépp magum hal poulari ñom cierno kabir ba ñom docteur pate camara ñom ñep nañ xamne tay ji téwol na len fi di téwol na fi imam yi imam jigen imam jabi imam ba
imam fall ñom ñep ci mosquée bilal ak responsable mosquée bilal yeb ñu xamne tay ji mo fi téwé wa france yeb la fi téwal diaspora bi la fi téwal bëgg nañ lool sat nañ lool bëb bu taru la un coup d'essai on peut dire que c'est un coup de maître écoute cette mosquée là on l'a mis l'idée a été émise il y a de cela pratiquement plus de 100 ans c'était en 1961 que Thionno est venu ici en 1962 ils ont commencé à avoir une idée de construire ici une mosquée et cette mosquée là a été commencée à être construite en 82 il y avait une baraque et pratiquement un ou deux babas on jouait même du football ici et en 2002 les travaux ont commencé 20 ans après le président de la République Macky Sall évolue il a achevé les travaux il y avait des difficultés dans la construction de cette mosquée là donc nous rendons grâce à Dieu et remercions et félicitons l'État du Sénégal à travers lui le président de la République. Aujourd'hui, c'est toute la communauté musulmane qui est honorée, c'est la commune de Biscouterie qui est honorée. Et celui-ci, le Goto, le quartier de Bob est situé entre deux grandes mosquées et deux grandes perles, Massalou Houldjian et la mosquée Bénédicte de Grâce. D'où la nécessité aujourd'hui de faire l'assainissement de Bob. Ado Barke, nous avons le chairman Mohamed Saïd, il me faut un gandé. galle mudum ko qala allah qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam la walti zani ala do nawandumi aduna he en jetti allah en jetni chairman se en anti jani ba radiyallahu ta nyaagi allah non ya allah julu ngurna makko mudina batan makko accama jesme en ko juuti wadde en chalal afi dum do ma handi hen julu fo en jidan nam o do wune en jetti kadi president la republique Macky Sall do wonna juma bo yi ne fe kon kon ko allah newni wune o gas e makko ah wax deug yalla xamne ne ki juma ju taru la juma ju rafet juma ju mucc ay ba xamne liggey bi mom liggey bu sel la ah ni ngi ko degge tamit tank rek ci waxtani lu xamne nasoron nañ ko lu yag ba legui la doot yag ci sante yalla ñi ko nasoron ñi ko yegali di gëreem ñep goor ak jigen mag ak ndaw di len xamal ne KBC TV mo len ñew mo ñewon fi tay ci ouverture grande mosquée bu medina gounas nek fi ci bop pour dékkal leen li xamné mo fi xew